auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin awnaka ya muhinu wa bika nastainu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel te di leen ziyaara. tey nag ñu andil leen ay njariñ yu am solo yoo xam ne jullit bi lu mu war a fonk la te di ko jëfandikoo, muy ay saar. tey nag ñu tànn ci ñetti saar yoo xam ne jullit bu ne war na ko fonk te bàyyi ko xel bu baax te xam ne ay njariñ kese la. dañuy wax ne nag lépp lu baax rek fu ko jullit fekk rek moo ko moom, waaye lépp luy safaan ba rek fu ko jullit fekk nag fa baax. jullit mooy li gën a riis, li gën a tedd, li gën a màgg, li gën a ñoŋ. ab jullit war koo am te di ko jëfandikoo. mbokk yi ñu fàttaleente ne fàttali leen mooy fàttali sunu bopp, ndax fa sakkir ina sikra tanfaul muminin. fàttali dana jëriñ ab jullit, ndax ku fàtte yàlla dalay fàttelu waaye yàlla du fàtte kenn. mbokk yi jamono ji ñu toll nii nekk jamono joo xam ne ku yor njaboot wala ngay kilifa war ngaa tiit ci yàqu-yàqu jamono fi mu toll. bokk na ci tey mooy yàlla gi nga xam ne bari na ci àdduna bi te tubaab bi nax ñu dajaleel na ko ci benn téléphone nga xam ne tey mooy yàlla sax jëlatul ngay paas di dem fenn, mën ngaa toog fi nga toog sa biirum néeg di mooy yàlla. ndax dem nañ ba internet bi tey loo bind rek bu dee lu baax ma nga fa, bu dee safaan ba ma nga fa. nit ki di xool ci bëtam la ko neex, waaye damay ragal ne am na àjjana joo xam ne moom la ñuy tuddee daarul xaraar. mooy àjjana jooju nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi xool ab safaan doo ca dugg, ñu damm sunu gis rek ñoo cay dugg. xam naa ne day dana doy waar, waaye ki yàlla gërëm mooy ki ne jàkk ab safaan gaaw damm bëtam taddu ko xoolaat, kooku du ci am bàkkaar. waaye tey bàkkaar àgg na ci mbokk yi ba tax na tey da ngay gis koo xam ne day gis ab safaan sax di ko xool, waaye nee na du teggi bëtam. comme yàlla benn xool la ko may, xool boobu mu ko may day profité continuer di xool rek ba doyal doog a teggi bëtam. way sàmba. kon jullit bi day moytu loo xam ne day wowal xolam, te xool lu bon day wowal ab xol. dañuy wax ne sax boroom xam-xam yi dañuy wax ne bu fekkee da ngaa xool ab safaan, nee na dawal nga dem ubbi ji alquran nga xool ko mu far xool bu ñaawteef ba nga defoon. wala demal nga ubbi xasaayit nga xool ko mu far xoolub safaan ba nga defoon. bu dee da ngaa dégg ab ñaawteef, lu bon, yenn ñaawteef yi, nee na dawal nga taal alquran diglu ko, su ko defee mu effacé dégg nga déggoon lu ñaaw loolee. waaye mbokk yi, sunu boroom ku tedd la, ku màgg la, te li mu digee faaw dana ñëw te danañ ci jaar. kon mbokk yi, ay saara ngi nii yoo xam ne yu bari tuyaaba la. alxuraan nag lépp am tuyaaba, waaye nag suñu borom dafa am ay saar yoo xam ne tey soo ko jàngee day bari ngëneel lool ci nit ki, yokk tuyaabaam. muy saar wi nga xam ne mooy izaa zilzilati. izaa zilzilati boo ko jàngee benn yoon
mel nga ni ku jàng xaaju kaamil alquran. boo ko jàngee ñaari yoon mel nga ni ku jàng kaamil bu alquran. mel nga ni nag nañu bàyyi xel ne mel nga ni bokkut ak ku jàng kaamil bu alquran. nañ ci teey nit bu ne la boo defee nangam mel nga ni ko am loola, yàlla mën na laa bindal yoolub ña ko jàng nga tollale ñoom tuyaaba. waaye nag jàngoo kaamil bi, waaye suñu borom yërmandeem dana la defal nga am tuyaabay ku mel ni ku jàng kaamil bi alquran, ndax suñu borom yërmandeem yaatu na. muy suratu iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa xaalal insaanu maa laha yawma idin tuhaddithu axbaaraha ba saar wi jeex. boo ko jàngee ñaari yoon mel nga ni ku jàng kaamil alquran. ndaka noonu mbokk yi suratul aadiyaat, boo jógee ci iza zulzilati boo jëmee ci suuf aadiyaat nga ciy topp, suratul aadiyaat. naka noonu suratul aadiyaat tamit même chose, boo ko jàngee benn yoon mel nga ni ku jàng xaaju kaamil alquran. waaye boo ko jàngee ñaari yoon mel nga ni ku jàng kaamilub alquran, mooy suratul aadiyaat. mu mel ni kon tey boo jëloon suratul zilzilati jàng ko benn yoon, jël suratul aadiyaat jàng ko benn yoon, am nga taxawaayub ku jàng kaamil bu alquran. kon mbokk yi ay saare ngi noonu yoo xam ne nit ki na ci farlu bu baax. xam naa njariñ li leen doon andi, waaye duñ jàkk benn bis ñu ñëw ci tafsir bi incha allah gën leen koo leeral ba ngeen xam ne sunu boroom moom lépp lu mu wax rek loola rek moom mooy dëgg. kon saar yaa ngi noonu, suratul zilzilati ak suratul aadiyaat di leen ko jàng. ku ci jàng benn ñoom ñaar am nga kaamilu alquran, ku ci jàng aadiyaat benn ñaar yoon am nga kaamilu alquran. kon na ngeen ci farlu. ku ci mën a jàng fukk ak benn baax na, ku ci mën a jàng ñaar baax na, ku ci mën a jàng ñoom ñaar nga boole leen di leen jàng saxal ko baax na. ndax mbokk yi tuyaaba kenn du ko xeeb, te ëllëg yowmal xiyaam sunu borom subhanahu wa taala day dana def lépp loo xam ne nit ki doon na ko def ëllëg yowmal xiyaam. day mel ni bu dekkee ci bàmmeelam lépp mën naa jeex, nga xam ne foofa loolu rek moo tax ñu fay yaakaar rammum sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi alquran moo ngi noonu, nit ki na ko fonk te di ko jàng te di ko sellal te di ko def ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala. kon ki leen defal seen fatawa Cheikh Sidil Muxtaar Diagne, yàlla nañu yàlla defal dégg topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.